Allo, asalaamaaleykum YouTube. waa def leen dara. alhamdulilah. dama ñëw fii def vidéo bi waaye du yàgg de. dama bëgg a wax ne rek koo xam ne feebar bi xam nga ko jaru ngay tiit jaru ngay ragal dina wér. waaye ñun ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne xamu leen feebar bi bu leen di gis nit ñi ne leen xam naa lu ma xam ni foog naa ne feebar bi la. bëgguma wax turam parce que léegi dégg naa internet booy wax tur bi sax dañuy block vidéo bi rek nga tëb naa nit ki lii de du feebar bi de lii de du moom nga xame de yow daal lii def nga ko feebar bi rek lii day du moom de. loolu dafa tàng xol. man suma maas yi nit ku mel ni man soo gisee ma ne lii xam naa ko man fu ma dëkk bitim réew la te dañ bind ku ko xam sa yaram wi ni muy def yëpp ñu ngi ko bind ci internet bi ci docteur yi seen website yi. li nga wax ne soo ko xamee la sa yaram wi di def yëpp mu ngi fa. ma riit ko depuis ba feebar bi génnee ba tey maa ngi koy riit parce que man dama dee like yi fi riit dara riit naa ko 3 yoon. léegi bu mooy feebar bi dalee tamit dem naa ma riit ma gis ne liñ wax yëpp moom laa xamee apart from sëqat si de xaw ma ko de te yàlla bum si yokk xaw ma nag waaye lu ma nekk di xam semaine yi yàlla léegi mat na ko. lu ma nekk di xam yëpp lu ñu wax ne feebar bi soo ko xamee loolu la. force dafa commencé si yaram wu métti yaram wi di métti ma foogoon ne rek yaram wu métti la rek tayal la rek jàmbatuma ko woon bu baax sax waaye depuis talaata tuuti ma dee talaata suma xol bi fatt fii mënuma nokki suma dënn bi fatt fii ba tey dënn bi wéragut tane na fatt ba mu defoon talaata ca la gëjë fattee waaye ba tey dama xam pour use suma gémmiñ gi pour mu dimbale ma si nokki. mën naa ko tëj nag waaye su ma ko tëjee lu si yàgg bàyyi foofu mu xibbi ko. ba tey yenn yi su may wax nii xanaa ma wax ndànk dëgg su loolu bàyyi foofu ma xibbi gémmiñ gi mu dimbale wala even su ma noppee rek sax. feebar bi nii dëgg la dafa raglu parce que mu ngi rey ñu bari saka nit ñi nga xam ne mag lañ saka tubaab yi wala Chinese yi yooyu noonu waaye nekkul ne ñun africain nit ku ñëw soo ni waxee ne man foog naa ne feebar bi laa xam te koo xam ne xam na li muy wax te dégg nañu wax ko ne lii ku xam feebar bi loolu lay xam. nekkul ne yow nga war a ñëw rek di ñaawal borom wala di wax borom naan ko di ko tuutil li muy yëg nit ku nekk ci feebaree moo xam yaram bi li muy yëg. xam naa ne xam na nit ñoo xam ne dañ dee wax ne feebar bi lañ xam te xamuñ ko ñu dem lopitaan ñu check leen ñu ne xamuñ ko xam na ku ma doon wax loolu waaye man waxuma ne sax feebar bi laa xam 100% de parce que kenn cegut ma seen number bi call naa ko ba sonn demut 3 fan call naa ko ba sonn kenn xëyu ko waaye man liñ bind ne soo xamee feebar bi moom ngay xam yëpp yaa ngi koy yëg ba pare lii masuma koo yëg ci suma yaram masuma xam mbiri dënn problème te lii dafa xëpp suma lungs la xaw ma xol bi dafa mel ni xol bi waaye du xol bi moom la affaire bi attaqué di ba pare lim koy def yëpp mooy nokki laa mënta def proper boole ko fay métti tuuti so lii feebar bi niñ ko describe yëpp noonu la ak bopp bu métti bi it mu ma koy jox ak mu may jox yaramu métti ba tey ak yaram wi tayal comme ku si butu nuy mel noonu gémmiñ gi lewet sooy lekk doo ko yëg bu baax safka gi yaram wi di xala nuggu nii defoon na ko ay fan tey sax ba tey mu ngi si waaye it's not that bad so everything li ñu wax ne yoon la feebar bi def yëpp moom la def ba sama maas yi riit nañ ko gis nañ ko moo tax ñuy toog di wax ne foog naa ne feebar bi laa xamee waaye ku ko xamee bul tiit ndax feebar bi ñi muy dundal moo raw ñi muy rey ñi koy xam te duñ dee moo raw ñi koy xam tey dee. waaye su fekkee ni ki wax naa ne foog na ne feebar bi laa xam instead of yow nga ñëw di ko xas di ko tuutil naan ko feebar bi de foog naa ne du lool nga xam yow de du lool de yow de ngay caali rek yow de du lool daf dee naqadi nit daf dee métti nit ci xol magam jëmm du toog wax la dara
te fekk ne xam na lu muy def xam na lu muy wax te fekk ne dafay wax di fen rek wala dafay wax ngir nit ñi déglu ko rek wala nangam wala hut attention déedéet te lii dafa métti xam naa lu tax mu dee rey nit ñi man talaata fii tuuti ma dee ba tey sax nu may waxee nii suma dënd baa ngi gën a ñàkk ngelaw no suma nokki ga ngi gën a wàññeeku soo vidéo bi du gudd waaye dama bëgg rek nit ñi nga xam ne ñu ngi fële nali si ñu ngi out there ñu ngi si biti fële ne si àddina si te ñun suñu Africa culture bi lu ne ñu weddi lu ne ñu ne xamut ñun fekk deexoo bañ suuli la ba robi la rek duñ gëm loolu lan la doo sin mata wati sit si àdduna looy dund lu métti métti ñu ne la du lool xamut waroo a jàmbat loolu dalut la nangam loolu du dara mën ngaa ñaanal nit ki rek nga defal ko waaye bu ko ne di wax ne li dafay wax rek nangam fa koy gën a yokk feebar fay foog ne sax yow buggoo ko wala faale xoo ko wala daal is crazy te lii feebar bi dëgg la suma loxo bi téye téléphone bi sax mënuma ko suma téye téléphone bi bàyyi fa ma teg ko jël beneen loxo bi suma yaram wi yëpp a weak suma yaram wi yëpp a just is crazy mosut maa dal xat yi ma dëkk si réew mi fii yëpp fukki at ak ñeent so lii xam naa ne feebar bi la waaye xam naa ne duma rey duma def dara yàlla baax na duma def dara tane naa sax léegi torop tane naa daf ma dee léegi léegoo-léeg attaque léegoo-léeg mu wàññi léegoo-léeg mu gën a xëpp waaye tane naa waaye tey moom ali yaroon fa gënoon a bon sama bopp bi di kéw-kéw ba ma tëdd fii di binni waaye try naa naan ndox bu bari and stuff ngeen tane rey naa booba baa ngi métti ba tey waaye métti yu bëreetul so loolu rek laa bëgg a wax fan yi su ngeen ma gisu tam xam leen ne danaa ñëw su ma gënee tane defaat vidéo waaye feebar bi koo xam ne wax na ne fa ko xam bu leen tëb rek di ko tuutil di ko xas di ko naqadal di ko yokkal won leen ko mbuggeel te won ko support wala ngeen bàyyi ko ngeen take care have a good day bye